ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di nuyu population Guédiawaye bi nu fekk si di wax ni li nu fi indi nag mooy ëppal presse bi dox ci diggante Fils de Balla ak presse bi muy gis loo ngeen kii nuñ ko dundee Fils de Balla nag moo toll noonu parce que wax dëgg yàlla àll bu dee la fa dim ñuul moo fa dim ñàkk Fils de Balla fi mu toll ci làmb ëppal presse am faw muy demee nii donte organisation bi xaw naa am ay failles mais organiser ko moo jafe parce que kenn ku nekk daa xër ci Fils de Balla ak yéene ko tey mu war a jàkkaarloog presse bi ngir wax nan la waajee diggante ak Lac Rose dimanche fee suñu frère Kandji tëgg ko dañ koy bàyyi mu nuyoo moo doon laaj adal ju seex ko ñu war koo laaj question yi ku ci am question nga dugal ko ñu mën koo laaj te daw ñibbi gaaw ndax guddi na Fils de Balla ñu nuyu la bàyyi la nga nuyu ji la seetaan. waaw ma leen di fay ginnaaw ba ñu sant yàlla julli sant bi sant sama ñaari waajur bu baax di sant sama papa bu baax a baax ak sama yaay di sant sama sëriñ bu baax a baax sëñ Moussa Nawel di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp maa leen sant sëñ Xaadim sëñ Abo sëñ Moussa ñëpp maa ngi sant ñëpp di sant waa Guédiawaye mention spéciale si ñoom wax dëgg yàlla kontaan naa trop di sant ultra Guédiawaye bi di ko teg ci loxo boobe gis naa taxawaay bi waa GFC bi Cheikh yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di sant tamit amoo 4 5 6 AKD waa sant nag Air Afrique bàyyiwuma kenn di sant tamit booy amoo siisi bu baax a baax a baax gis naa seen taxawaay waaw di sant tamit pas amoo siisi bu baax di leen wax kontaan nañ waaw di sant tamit sous préfet bi sous préfet maa ngi koy sant bu baax a baax ak commissaire Cissé Rokhaya ak Bintu ñoom ñëpp waa police ba waa police waa Xitaan ba maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax am ma sant fay gis naa seen taxawaay di sant sama mag yi ak sama xarit yi ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay gis nañ gars yi tey niñ ma taxawoo borom sareet yi borom dëru yi sañ da ba ñëpp waa kaso bi tamit maa leen di sant bu baax a baax dañ may woo chaque jour aussi mel nañ ñoom jogo laat pël Moussa mu ndaw Mbay Daabaloo ñoom ñëpp iso ñoom ñëpp waa kaso bi campanal Cap Manuel Bira Sissoko ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax kaa jaxaay waaw di sant tamit. d'accord Fils de Balla di nga ñëw ci sant bi dinañ la bàyyi après nga sant ñëpp ndax ñi la jàpp ci bis bi bari na mais ñu gis Fils de Balla dafa entraîné ba mel ni ku tooy lan la. waaw mais combat bee ko laaj combat bee ko laaj. dégg na yàlla combat bee ko laaj. lu tax combat bi laaj ko yàgg nga am ay bis yu mag ndax bis yu mag ngorom am Lac Rose ñu gis Fils de Balla bi premier sortie mu génn dem France li mu yoroon da koo doyul wala adversaire bi moo tax moo laaj pour nga génn. non du adversaire bi sax pour moo dem du adversaire sax moo tax ma dem France li sama kanam moo tax may waajal ndax su ma jógee ci lii damay dal ci leneen lu ëpp loolu. moo tax ma demoon France waajal di sant tamit waa France. man leen di sant bu baax ku si mel ni sama xarit diggee ak sama mag Alioune Ndiaye gis naa ba ma demee France dañ ma taxawoo mention spéciale dañoo bàyyi seen liggéey yëpp chaque jour nekk ak man Oupa Baba Gale ñoom Bour Diop ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ak jibi maa ngi koy sant jibi Mbodj ñoom ñëpp waaw sant naa leen bu baax waa France. di nga sant keroog ñu def plateau Lutte TV en direct man ak Lamine Babacar Bour Guéwal sa kët su dugg Lamine Golo wax la mu wax ni Fils de Balla moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale après kët su Lac Rose dugg contre loolu daal di ne bu dimanche ngeen di tam Lac Rose dëmm ndax du borom Fils de Balla ci doole ci bëri lépp ñaari sañ-sañ yooyu tey. waaye Lamine Golo li mu wax dëgg la. waaw lu tax kii li mu wax nga bëgg ko weddi. kii lu mu wax du dëgg. lu tax lu mu wax du dëgg rek dama xam lu mu wax du dëgg. kooku xam nañ ko bu baax moom Mouhamed Aliou Ndiaye kooku amul lu mu wax dañ koo xam bu baax kooku mënul entraîné mbër bu ma daan ndax moom léppam ay vidéo la day vidéo waate rek amul mbër bu ma mën a daan moom. dégg naa ko muy wax déglu ko émission bi ko doon. seetaan naa ko lépp dama ko seetaan ba nelaw. kooku amul lenn amul mbër bu ma mën a daan moom Iri Fass amu ko. pour mu leer ñëwal ci combat bi yooyu moom ay détails la. Fils de Balla Lac Rose dañu gis yenn combat yi mu doon bëree gars yi dañu wax koo xawoon na seetaan mu nekk ci baisse de forme mais dañu gis bii Fass ñëw entouré ko. jàppale ko poussé ko vers la victoire te ñoom néew nañu ànd def 100% def bloc ñàkk combat. waaw mais loolu ñoom loolu moo leen war ñu jàppale ko loolu moo leen war a wax dëgg yàlla seen devoir lañu def dëgg yàlla man moom maa ngi igir Guédiawaye di sant mbëru Guédiawaye yëpp gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp maa leen di sant su ma limee dinaa jum mais sant naa leen ñoom ñëpp ñi may kontaakandoo ñi ma ñëw di ma jàppale ak ñi ñëwul ñëpp sant naa leen ñoom ñëpp gis naa seen soutien xam naa seen yéene si man waaw kontaan naa si ñoom ñëpp waaw. mbër boo xamante bi ni day xeex di bëre di xeex parce que saa bu amee forme du tiit ci làmb gis nañ ko sax mu dóor mbër mu daanu kon loolu aussi tamit est-ce que Fils de Balla pare na ci côté xeex. mu doon te man wàññi naa ci côté bi
waaj naa xeex bëre xeex lépp laa waaj lépp côté bépp laa pare Lac Rose lu mu bëgg rek mooy bañ nee naa ko li ma ko waxoon du ma si jug na taxaw man maay xale lépp maa koy def li am ci làmb ji maa koy def est-ce que xeebu adversaire bi non mosuma ko xeeb wax dëgg yàlla ku ma jox cër la bu ma ko jox cër te bu arbitre sifflé nga xam ne jox naa ko cër bu arbitre sifflé li nga xam ne jox naa ko cër ba ma koy daan li nga xam ne jox naa ko cër ok Fatma ngeen waaj ak kii mais dañu gis nga wàññi poids par rapport ak yeneen combat yi sax contre Gora Sock général Malika da nga yore woon benn poids bi lan moo xew si diggante waaw mais entraînement yu métti rek ñu teg ma ay coono ku si mel ni sama coach Ibo maa ngi koy sant bu baax teg na si man ay coono yu métti Ibo ak Lamine Golo ak ñoom Père Mbaye Samb ñoom Mbës ay jir Balla Gaye ñoom ñëpp teg ma ay coono Lamine Golo fajar bëgg ba wàññi poids lan non dama bëgg xeex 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 laa bëgg ci combat bi xeex waaw bëgguma sax bëre ndax bëre moom wax dëgg yàlla ñëpp ma ko xamee léegi waaw moom dama ñëw bi pour changer Lac Rose na dëggal boppam ñu xeex moom yaa ngi bëgg loo xam ne sa adversaire daanaka xeex moo gënal kaay dem xam naa ne jàmbaar la moom xeexkat la xam naa ne moom buñ arbitre sifflé nañu dagg jéngi dañu reyante loolu moom biti la fanaan moom sama question la dañ gis nga bëre ak ay mbëru mbapat daan leen ci bëre te ñëpp xam nañ yow mbëru arène nga daje mbëru arène ñëpp xam nañ ne Lac Rose xeexam gënal kaa ñu nekk ndax fas yéene nga jàkkaarloo moom xeexam moom combat yi waaye déggu lu ma la wax Lac Rose pare naa ci lépp lu mu indi pare naa ko ci côté bi muy xeex bëre bu ko neexee ñu bëre ba pare doo ko xeex mooy choisir rek gis nañu sa combat bi ko nekk ci mu am voyage na mais ba nga ñëwee ñu naan Fils de Balla comptable par rapport ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose ndax ki ay ak Serigne Boy ak ki nga xamante ne mooy ñu gis ne Lac Rose bi ñu doon wax wérut te dañoo dégg yow nga ni Lac Rose bu njëkk ba bëgg ñu gis ne à travers les vidéos mi ngi wane boppam est-ce que loolu tamit ci côté contact na wala comptable moom man boobu wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ba léegi contact moom ba mu ñëwee ba léegi contact moom lu waral loolu ah lu waral loolu sama xel moo dal rek ba mu ñëwee ba léegi la contact moom dégg na yàlla dama ñëwee damay daw physique géej rek laay def dégg naa dem diin physique boxe tax gaan rek laay def combat bi diiree nag pare naa lépp mbër mu contact bu combat bu diiree dina ko ba mu ñëwee ba léegi tax ma ngeen ma nag boo ne ko jàkk ci kanam di nga xam contact na wala contact ba mu ñëwee ba léegi ba mu ñëwee ba léegi taxu ba mu ñëwee ba léegi taxu ma ngeen ma ba mu ñëwee ba léegi taxu ma ngeen ma damay physique tëdd loolu ñun toog waxtaan ak samay xarit ñun ñi xam ñetti làmb xam nañ ne combat bi waaw lan si maanaam ñi doon wax naan wérul le fait que ay vidéo maanaam li muy wax du feeñ fii kenn du ko dégg di contact ak Balla Gaye di contact ay ñoom par rapport ak bi gis nañu suñu bari dañ koo nëbb est-ce que nekk tam loolu code bi quoi non non lamb ji looloo ko laaj lamb ji code la code la incha allah bu ñu simee ko ni nga xam ndax liggéey nañu wala liggéey wala contact nañu wala contact guñ incha allah mais Fils de Balla waaw dañoo gis Lac Rose ñëw contre ak Quench waaw mu bëre bi nga xamante ne Rose bëri na ko foofu donc dafa daanu ci combat boobu mu dem defarwaat di waajal boppam seen diggante yéen ñaar dafa ñuy gis ay vidéo yoo xamante ne ci côté Lac Rose ci côté contact waaw ak magi faas yi ànd ak Lac Rose jamono ji ci kowal parce que combat bi da nga si gën a dugal Lac Rose parce que Lac Rose mu wér pig la soxla Lac Rose moo xamante ne su ma daanee xam ne mbër waa dalaa daan Lac Rose moom la moo fas yéene ñëw la 14 doo fas yéene jàkkaarloo loolu laa bëgg man damaa bëgg bu may daan ma daan bu baax bu nekk 100% au top mais bëgguma daan ñu ay Lac Rose dafa blessé wala tànk bi day méttiwaat mais damaa bëgg bu 100% bu baax laa bëgg bu ñëwee face ma ko face yi ëmb ko man bëgg géej waaye waa géej ëmb ma ñëw voilà waaw dama gis chaque jour mbëri mag yi suñuy wax ne mbëri yi fi nekk di ay nduur lañu may sens ñooy dégg ñuy wax Franc di wax lu dëgg te yow mbëri nga daan ñëpp xam ne ay champion mais moo gis ñu ne kii lu waral loolu non lañ bàyyi ma génn ci combat bi rek su ma génnee ci combat bi loolu incha allah dina leer di nga xam fi ma war a bëre su ma génnee ci combat bi ñëpp xam ne fi ma war a jëm ok dayoo combat pour nga woote rek parce que guddi na dayoo combat bi parce que Lac Rose tamit du adversaire boo xamante bi nii moo xam victoire wala défaite wala match ni ku am victoire ci kawam day am fu mu la yóbbu dayoo combat bi fan la tollu Fils de Balla xam naa fu mu mën a yóbbu bu baax a baax a baax yow boo xoolee tey combat bi tey boo gisee open presse bi nu mu mel xam ne kenn mënut a fecc mënuñu def dara nga xam ne ni combat bi aw ma si sax erreur bu ma ci war a def damaa war a ñëw confirmer dem fii du sama place dama war a confirmer jàll gars yi ci kaw foofu daa manqué ponkal d'accord bañ a combat dañuy dégg nga ne Balla Gaye wax na maa bi wax na si combat bi ñaar communiqué ngeen ci daal démb gis nañ ko mu ñëw ci kàddu mooy sa réflexion xanaa gisoo ñoo taxaw léegi moo la mais est-ce que da nga doon wax moo ne ma lii laay daane est-ce que Balla Gaye conseillé na la lamb ji des na nag lamb ji des na samedi ci guddi incha allah samedi ci guddi la code bi di ñëw waaw d'accord mais dañu gis yéen ñaar da ngeen xaw a nuroo bëri parce que ñaar ñoom sañ-sañ lañ wax naa ko ci plateau bi ba pare ngeen di ñaari pied gauche
xam ne dóoru xeex dóor jàpp la tey jii Fils de Balla est-ce que yaa ngi bàyyi xel ki ngay bëreel xam ni wute nag adversaire yi nga bëreel ci ginnaaw parce que mbër mu am sañ-sañ la comme yow. wóor na yàlla dama ko xam bu baax a baax a baax dama ko maîtriser bu baax a baax a baax Lac Rose man maa taamu bëre ak moom man maa ko bëgg man maa bëgg bëre ak Lac Rose. dimanche lan la mën a xaar ban Fils de Balla parce que Fils de Balla dootuñu ko mais ban Fils de Balla lan mën a gisaat parce que ci diggante bi dem na France ñëwaat. bu bees tax incha allah bu bees tax bu dëgër këj. kon wooteel kon bu ngeen amul question ñu woote. ah. ndax am na différence. non bi ma jëm sax moo gën a métti bi ma jëm nii moo gën a métti fuuf bi ma jëm moo gën a métti ndax daa am yu bëri ci laxas incha allah daa am yu bëri ci laxas waaw loolu waxu fii loolu incha allah su ma daanee incha allah su ma daanee ba pare. bu ngeen amul question mu woote. waaw mën naa woote. wooteel kon waaw maa ngi woo tamit sama papa Lat Diop maa ngi koy woo bu baax a baax di ko wax Lat Diop gis nga mbooloo bi nu mu toll ah ñëpp ay bi dëkk bi moom la ñuy xaar ci billet yi ah mu jënd bolog yëpp ndax dëkk bi ñëpp bëgg a def ay sat ah lépp ci toog nañ ko ci loxoom nag di ko woot ne ko dëkk bi yëpp moom la ñuy xaar lamb ji lambam la na jënd billet yi booy dem ay sat waaw ñun amuñu ku ñu Lat Diop ñun ragaluñu fu ñu jëm man ragaluma féete voilà man nag Lat Diop la àndal tey Lat Diop la àndal suba isam ko wala ku ma si mere nag ma si mere ku ma si bàyyi nag ma si bàyyi voilà maa ngi woo tamit sama papa Aziz Ndiaye maa ngi koy woo bu baax démb gisante nañ mu jàpp si neen dina jënd billet